bokk na ci li gën a yéemu ci Sëñ Tuubaa nga xam ne dinaa koy wax lu bari mooy jëmm joo xam ni mësula julli ñaari farata ci menn jàpp. Sëñ Basiiru moo ko nettali wax ni sëriñ bi danaa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine du seeli aada. da ci daa teg nag ne seeli diine mooy am njàpp nga julli ci ñaari waxtu. ni ki noonu sëñ Basiir wax na ne juróom fukki at yi mujj ci dundam yépp mosu cee tiim, te jamono jooju ndox jafe na, jafe-jafe yi bari na ci moom, te lu mën a xew rek jàpp na daal. te bu masaa di jàpp léeg-léeg ay wéradi yu bari mooy nekk ci jëmmam. sëñ Basiiru dana nettali lu mel ne taab gu ko dal ci bërëb boo xam ni da ko doon jàpp da ci doon jàpp di ko raxas, waaye nee na boo ko fekkee da ngay jàpp ne moom loxo bi dafa saxul ci jëmm ji ngir bës gëmtun kun ko bës ak ni mu ko doon raxase ak metti bi ba ak ni li ko daloon mettee. loolu pëstéefu sëñ bi day feeñ foofu ci ni mu amoon ak dogu, ni mu amee woon ak dogu ci jaamu yàlla. ni ko noonu ku ne xam na ne sëñ Basiiru wax na ni mësula nelaw guddi, mësula xéewlu gu ñuy wax ak lekkam. sëñ Basiiru dafa wax ne boo masaa ñëw ci bërëb bi mu doon lekk da nga jàpp ne rek xale moo ci doon foo. yooyu yëpp nag bu dajee da ngay gis ne ku jafe gi noonu, ku yéemoo gi noonu, ku dem dayoo ci ak mat mooy Sëriñ Tuubaa. bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy moom mësta am néegu nelaw, mësta am lalu nelaw, te itam mësta toog ci kaw. loolu rek doy na ñu xam ak yéemoom. sëriñ bi nag xam ngeen ne moom dafa feeñ jamono rek dal di jox boppam suñu borom tabaraka wa taala, jël léppam dëgmal yàlla, dëgmal koo xam ni bu dëggu la ci moom te ànd ak positif bu kawe kawe kawe. dund li ñuy wax al-ubudiyya, dund koo xam ni monsieur Fouta gis ku ko dunde noonu. te ubudiyya bu ma ko doon gàttal rek ci maanaam mu jege xel yi mooy léppam mu jox ko yàlla, lépp it mu di ko askante suñu borom tabaraka wa taala, fàtte boppam, gisul boppam ci dara ci lenn, bëgg yàlla itam bëgg koo xam ni dafa dem dayoo. taxoon na guddi daana jot ni ko ku mel ne sëñ Mor Xari Sil di nettalee nekkoon ku ko jege, wax na ne benn bis mas naa gis sëriñ bi julli gee ni mu toogee nii bi mu sëlmalee tàllal ay loxoom ba fajar jot. te jataay yooyu da ci daal déeyaale boromam. déeyaale yooyu am na ci yoo xam ne sax ay xasida yi am na ci yoo xam ne ci munaajaat yooyu ci la ko def. te li muy waxante boromam boo ko digloo da ngay gis ne maanaam ku jeex ci boromam mi ngi nii, koo xam ne dafa fàtte boppam, koo xam ne gisul dara la ci boppam. Sëñ Tuubaa ku ne xam ne ak jaamu yàlla ak ni ma ko waxee doy na rek ci xam ne jaamu yàlla sëñ bi mooy mësta def lu yàlla lu naqar yàlla. wax na sax ne lam anfu maa lam yufidi, maanaam mësta def lenn lu amul njariñ, waxuma laa ak mu yàlla. te bu ma doon indi misaal ci ni mu doon waxanteeg boromam ci biir munaajaat yooyu damay jël xasida bu mel ne Matlabul Maqarril Asna nga xam ne da ca wax ne qaala Ubaydullahi Ahmadul Mulim
المتعزز بعزة الرحيم الحمد لله الذي قد ستر بفضله معايبي عن الورى حتى يظن أنني ذو دين وعظم شأني كل حين مع أنني أقبح من كل لئيم سبحانه ربا كريما وحكيم مثلا wax yoo xam ni day sant yàlla ci sutura si ko yàlla defal ba nit ñi xamuñu lim nekkee maanaam jàpp na ne moom ci jaam yi gën a xeebu ci la bokk ba ay sikk la feese yàlla suturaal ko nag ba nit ñi xamuñu loolu tax ñu ñëw di ko màggal di ko joxob cër waaye moom gisutoon ne yeyoo na sax cër boobu ci biir xasida gi da ngay gis muy wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu ko xam Sëñ Tuubaa xam ne sori na wax ji mu wax ni masalan li mu wax ne man jaam bu xeebu laa bu doyadi bu réer bu tàyyel bu lot bu dëkk ci tooñ ak def luñ koy yedde bari lekk bari naan bari nelaw te damay joxe misaal rek ci ñett yooyu mu mujj tudd mooy ak lekkam ak naanam ak nelawam Sëñ Tuubaa mësul la nelaw guddi Sëñ Basiru dafa bi muy misaal ay nelawam da ko misaal ci diir bi ñuy séddalee xéwal yi neen foofu di nga ko gis fi mu toog nii dana mel lu xaw a jeex dellusiwaat waaye bu ñu séddalee ba ni xewlu mu dugg ci biir nekk ci jaamu yàlla wax na sax ne fanweeri at ñaar fukki at yi nekk ci digg ak dundam danaa fanaane julli li ci ëpp ñaar fukk ak jàng alxuraan ñaar fukki at yi mujj nag ci ak dundam da ciy fanaanee bind ak leneen di julli ak leneen di jàng alxuraan mësta nelaw guddi bu dee ak lekk tamit wax naa ko léegi amul solo Sëñ Basiru nee nañ kaana yatwil layaali wal ayyaam masalan daana am ay lu mat weer jëm kaw te dara la dugg ci gémmiñam loolu mën nañ ko misaal koor gi mu njëkk a woor ca tukki ba xam ngeen ni sëñ bi ci moom moo ko nettali boobu koor boobu daanaka dara la duggul gémmiñam muy dem kon waxin wi mu wax nii da nga ciy dégg ne ubudiya bu kawe la doon dund ak borom xam ngeen ne ubudiya bu ñu ko waxee muy ak njaam dund ko ak wàcce sa bopp ak toroxal ko sa diggante sa borom loolu mooy li gën a kawe ci lislaam gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla rañaane muy dem ca kaw maanaam asamaan ya dafa wax ne subhaanalladi asra bi abdihi maanaam baatu abd muy ab jaamam la jëfandikoo ko abdullahi ci alxuraan gis nga gaa yu baax yépp garaat bi gën a mag ci leen suñu borom di takkal mooy ubudiya boobu wadkur ibadana ibrahima wa ishaq wadkur abdana daawud wadkur abdana ayub maanaam li ma bëgg a misaal foofu mooy suñu borom tabaraka wa taala day koo xam ni dara da ko tënku benn ñaar ba itam li ngay jëflanteeg moom jëriñu ko dara julli yi ngay def ak koor yi loolu amul ko benn lenn lu ko jëriñu ko dara woyofal gi nga woyofal sa bopp nag fi kanamam nongul ko nguuram gi loolu yi lay fay loo gën a toroxlu fi kanamam mu gën laa jox xéewal yi muy joxe innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakin